kon low level language wala high level language lan moo leen tàqale wala lu tax ñaar yooyu noonu danoo am high level language ak low level language. pour mu gën a leer dañu utiliser ay code pour bind wala benn xeetu langage pour bind luñ soxla pour machine bi mën ñu koo defal. langage boobu noonu lu muy gën a nuru langue anglais, ndax boo xoolee dangay gis ne langage yi ñu utiliser yëpp presque ay langue anglais lay gën a jege. langue boobu ñu utiliser lu mu gën a jege lu mu gën a nuru langue anglais rek dañ naan high level language, ndax code yi nga xam ne moom lañ fay utiliser dafa nuroog anglais bi nga xamante ne boo liir presque boo ko doon liir da ngay gis ne ay baatu anglais ngay liir ci biir, comme ay if ay baatu anglais ngay liir ci biir. bu dee low level language moom moo gën a jege machine langue bi nga xam ne moom la machine bi xam direct, xam te ne yow mi nga xam ne xamoo dara ci programmation boo ko tiimee mën nga cee bañ a xam dara, ndax nekkul high level language. moom mën na ne moom lekk la machine bi xamante ne am na ñaari xeet ci biir. benn bi ñu naan ko machine language, benn bi ñu naan ko assembly language. machine language mooy 0 ak 1, xamante ne langue bu ñu utiliser il faut ñu yóbbu ko 0 ak 1 comme ni ñu ko gisee woon ci vidéo bi jàll. moom nag dañ koy utiliser fi ñu koy utiliser bari na lool, muy xeetu low level language am na fi ñu koy utiliser rawatina lu jëm ci wàllu matériel yi. comme neen xamee ne tamit comme processeur bi exemple CPU bi moom buy utiliser mooy langue ba fay dox mën na ne mooy assembly language bi nga xamante ne dañ koy yóbbuwaat machine language. moom dañ koy utiliser lu tax ñu koy utiliser moom gaaw na lool boo ko comparé ak high level language, mooy buy pour mu exécuter moo gën a gaaw ndax direct lay doon, machine bi moom rek la xam. li muy utiliser ci RAM tamit mooy gën a tuuti boo ko comparé ak high level language, doonte bii nii mën naa bañ a feeñ dëgg-dëgg bi ak RAM yi niñ toll léegi ak processeur yi niñ toll léegi. waaye problème bi mooy boo ko doon utiliser yan problème nga mën a tase ak moom, muy jafe na boo ko comparé ak high level language. temps bi muy jël tamit mooy gën a bëri boo ko doon comparé ak bi ci des ba léegi moom it not portable la wala hardware design la, muy machine dépendante bu ñu ko waxee, muy xeetu processeur bi nga xam ne moom nga ko doon programme moom nga utiliser pour defar programme boobu noonu ci xeet yooyu dong la mën a dox, nekkul portable. du machine boo ko yóbbu rek wala foo ko yóbbu rek mu daal di dox. compliqué na tamit comme ni ñu ko xewoon, moo tax boo deful ndànk mën nga see génnee ay failles yu bëri. comme low level language am na ñaari xeet, muy machine code wala machine language wala ak assembly language. comme assembly language comme ni nga ko gisee nii li ñu doon wax léegi lépp ci melo yooyu noonu, ci avantage ci gaawaay beeg wàllu RAM bi ak jafe-jafe yi nga xam ne moom nga gaaw tase ak moom, ndax boo doon bind rek am na yoo xam ne boo ko fàttee problème la lay indil, ak temps bi nga xam ne mën na koo jël ak yeneen ak yeneen. yooyu yëpp day nekk ci assembly exemple. bokk na tamit ci nga xam ne mën nañ koo jël comme lu ñu war a xam, mooy statement 1.1. comme boo xoolee photo bii nii ngay gis lii nii ngay gis ne assembly language dañ ko bindee, muy assembly language lañ ko bindee. moom buñ ko doon yóbbu ci machine language 0.1 nan lay doon def, am na lu ñuy utiliser muy assembler dañuy utiliser wala assembleur, moom lañuy utiliser. nga gis ne moom day lire par bind di traduire, di lire par bind di traduire, di lire par bind di traduire, di lire par bind di traduire. loolu boo ko déggee moom lañuy wax statement 1.1 ak 1 boo ko déggee 1 to 1 wala 1 to 1 bokkut ak 1 to many bi nga xam ne high language mën naa jël benn firi ci lu bëri. bu dee high level language mën nañ ne comme ni ñu ko waxee woon léegi moo gën a nuru
anglais ngay xool ne baat yi boo ko doon lire ngay gis ne ay baatu anglais day mel ni da say fees dell. moom dañ koo war a convertir 0 ak 1 comme nañ ko xamee woon bu nekkut machine language dañ koy convertir 0 ak 1 pour machine bi mën koo xam. moom mën naa nekk statement mën naa nekk one too many comme ni ñu ko waxee léegi. comme fii dangay gis ne benn bind lay jël yóbbu ko mën naa jël benn bind exemple firi ci lu bari. moom nag am na ay xeet yoo xamante ne moom lañ ko yóbboo machine language waaye bu dee bi nga xam ne dañ koy convertir direct pour mu dem machine language liggéey boobu muy def moom lañ di wax compilation boo ko déggee mooy procédure bi nga xam ne moom la ñuy def ngir convertir high level language yóbbu ko ci machine language. moom avantage yi mën naa nekk portable xam te ne fu ne mën na faa dox yomb na boo ko doon comparé ak yeneen yi tamit mooy gën a jël mooy gën a moyen temps yi kii waxtu pour bind ko pour modifier tamit mooy gën a yomb. bu dee lu tax nga doo ko utiliser désavantage yi pour nga li jëm ci wàllu matériel yi comme ni ñu ko gisee woon léegi lu jëm li nga xam te ne dañ koy utiliser lu jëm ci procédures yeeg yeneen yi ak comme ñiy def ci wàllu artificielle intelligence yaakaar naa am ci yoo xamante ne di utiliser yi du leen gën a arranger am ci foo boo fi toll pour nga utiliser low level language di communiquer ak machine bi direct mooy gën a arranger ngay utiliser high level language. moom it comme exécution bi yéex na lool boo ko comparé ak low level language ndax fi nga xam ne fa lay aw lépp. bokk na ci xeet yi nga xam ne mën nañ koo am ci low high level language comme ay C# ay Java Python wala Python ak mën na di wax Python wala ci anglais ak yeneen C am na ñeneen ñu koy xaaj di ko dugal ci mid level language waaye dañ ko def ñaari xaaj muy low level language ak high level language. comme ni nga ko gisee nii ci photo bi matériel yi bu nekkee ni muy hardware bi ngay gis ne machine language moo nekk ci kaw xam te ne moom rek la machine yi di xam. assembly language moo nekk ci kaw après high level language ñëw xamante ne am nga fi ay Pascal Fortran C ak yeneen. pour low level language comme assembly nan lay demee machine language ak high level language mën nañ koo comparer. comme assembly boo xoolee ni da ngay gis ne moom buy dem low level language moo gën a jege li machine bi xam. moo tax xoolal benn opération bi rek lay aw assembly rek ngay soxla moo koy jël soppi ko yóbbu ko direct machine language. bu dee high level language bu ñu koy xool am nañ ci ñaari xeet imma mu nekk interpréter wala mu nekk compiler. yi nga xamante ne dañuy utiliser interpréter da ngay gis ne benn opération moom it lay aw. interpréter nan lay aw day mel ne interpréter ni muy liggéeyee day mel ne benn programme moo nekk ci diggante bi di firi comme li muy wax. comme day nekk fii nii code yi nii da koy day mel ne machine bi day wax ak code bi am ku nekk ci digg bi kii bu waxee ba pare moom day wax noppi moom firi yóbbu ko machine code noonu lay demee. comme exemple kii di làkk français kii di làkk wolof ñoom ñaar mën ñu déggante woon am keneen koo xamante ne moo ñëw nekk ci digg bi di làkk français di làkk wolof kii bu waxee français mu yóbbul ko wolof kii bu waxee wolof mu yóbbul koy français ñu mën a xamante interpréter comme noonu lay liggéeyee. moom ci digg bi lay nekk programme la boo xamante ne noonu naa nekk ci digg bi da ngay bind ba pare jox ko automatique moom moo la koy interpréter yóbbul la ko machine language moo xamante ne moom rek la machine bi xam pour mën a exécuter li mu war a def. bu dee beneen bi muy compiler comme ci ay C# yu mel noonu compiler moom li muy njëkk a def mooy da koy yóbbu object code comme benn objet xamante ne day jël library yi nga xam ne moom la soxlawoo library yi nga xam ne moom la soxlawoo yëpp boole ko ak link xamante ne mën na ne moom mooy boole ay object code yeeg library yeeg yooyu yëpp comme ni ko mën a amee ci ensemble yóbbu ko ci intermediate code
après ñu am beneen interpréteur bi nga xamante ne moo ñu ko yóbbul ci machine code. boo xoolee opération yi nga xamante ne moom lay aw yépp si object code library yi nga xam ne moom lay soxla link yi ci link moo xamante ne mooy yeewu ci library yi ñu soxla ak object code yeeg yëpp dem si intermediate code. bu demee intermediate code ñu soxla beneen interpréteur nga xamante ne moo koy boobu di yóbbu ci machine code. nga gis ne xoolal diggante low level language seen différence. kii nii bu bëggee dem machine assemblée bi bu bëggee dem machine code ak high level language nga xool ne ñoom buñ bëggee dem machine code loolu am na différence bu rëy bu ci nekk. nga gis ne fu ne am na fu ñu soxla comme low level language am na xam-xam yoo xam ne wala yoo xam ne boo ko doon defar moo la gën a arrangé. high level language tamit am na foo xamante ne moo lay gën a arrangé wax buñ bàyyiwul xel comme yombaay yeeg gaawaay beeg temps bi mu jël ak jafe yeeg yooyu yëpp bu ne am na foo koy soxla yëpp dañ koy utiliser mi ngi dépendre ci yow après ak liggéey bi nga soxla ak li ngay jëflante lan ngay jëflanteel moo xam ay matériel yooyu jëflanteel nga xamante ne low level language nga soxla wala high level language ngay soxla. donte comme boo doon xool ay YouTube ak yooyu yëpp yi ni ëpp yi ni jàngale yaakaar naa ay ci high level language lay nekk ndax mooy gën a yomb mooy gën a comprendre te nit ñi tamit ñu ci ëpp moom la ni chiffre lu mel ne ay Python lu mel ne ay Ruby ay Java yu mel noonu. kon photo bi moo nekkaan ni ba léegi nga gis ne compiler yi nga xam ne compiler nan lay doxee. compiler exemple source code bi nga xam ne bind nañ ko compiler bi day ñëw yóbbu ko machine code. bu dee interpréter bi moo nekk ci diggante bi pour di firi. bu dee ci jëmmi high level programme language am na nuñ koy mën nañ koo xaaj exemple ci beneen xeet boo xamante ni nekk na ci biir ñu naan ko scripting language. comme boo dégg ay script ak yooyu noonu muy langage yoo xam ne mën nañ ko utiliser ngir mën a bind ay script bi ñu ko waxee mooy ay programme la yoo xamante ne dañ koy defar ngir mu ñuy automatiser yenn fonction yi. exemple da nga bëgg a def dara da ngay utiliser script language loo xamante ne da nga koy bind automatique bu paree day automatiser lépp saa nga xamante ne yow da nga koo war a jël di ko bind par benn di ko bind par benn moom da koy automatiser li nga soxla lépp mu defal la ko direct. xamante ne yooyu leen wax scripting language dañ koy utiliser ngir mën a automatiser yenn tâches yi. bu dee xeet programme language yi bëri na lool. bu dee low level comme ni nga ko gisee woon assemblée fa nekk ak machine code. bu dee xeetu high level am na ay xeet yu bëri lu mel ne ay Java lu mel ne ay Python JavaScript C++, PHP, Perl, Ruby ak yeneen yoo xam ne bokkut ak moom. ban langue nga war a tànn langue yëpp am solo waaye pour ban nga war a tànn mi ngi dépendre ak yow lan nga bëgg a liggéey. exemple bu dee koo xamante ne daa bëgg liggéey lu jëm si ay site web yu mel noonu il faut mu xam ay lu jëm si ay JavaScript ay PHP yooyu noonu moo ko gën a arrangé. bu dee koo xamante ne day jëm si application exemple téléphone ay Java dafay nekk. koo xamante ne day soxla léeg-léeg ay scripting ay Python ay Ruby da koy soxla. donc ay Python Ruby yëpp mën nga koo utiliser mën nga koo jàng base bi. am na yeneen framework yu am lu mel ne ay Django boo bëggee defar ay site web wala lu mel ne ay yeneen library yoo xam ne mën nga koo utiliser pour boo bëggee defar yenn xeeti application yi. bu dee basic concept yi ñu si jublu mooy ay concept yoo xamante ne presque programme language boo dem da nga ko fa fekk yoo xamante ne boo doon jàng benn langue programmation
benn langage programmation boo ko doon jàng da ngay yooyu lan la koy jàngale, xeet boobu lan la koy jàngale. dinañ njëkk a gis muy xeet boo gis mooy langage boo jël am na syntaxe boppam nuñ koy bindee. donc am na yoo xam ne mën nañoo xaw a nuroo waaye bu ne am na lu ñu koy bindee, am na lu muy laaj. comme bu ko neexee am si yoo xamante ne danaa ne mën nga maa bindee nii, am si yoo xamante ne rôle yi ngay topp, am na yoo xam ne yii ngay topp. concept bi ni njëkk a gis bu bokk ak syntaxe muy variable. gisoon nañ si vidéo bee jàll ku ko seetaan ay xeet yi nga xamante ne moom lañ am ci données yi, lu jëm si integer, strings ak yeneen ak yeneen yooyu da nga koy soxla si variable. lan mooy variable? variable exemple buñ bëggee mu gën a leer nga mel ne nga jël benn peñe dem si marché ba exemple, jël ñetti mango def si wala ñeenti mango wala juróomi mango, téye peñe bi. kan moo téye mango yi fan la nekk si biir peñe gi. kon peñe googu noonu moo yore mango yi. saa soo soxla woo mango yi da ngay dem si peñe bi. variable noonu lay mel. information yi nga xamante ne moom leen bëgg machine bi tëyeel ñu ko, saa suñ soxlawaate information yi dellu ci variable moo ñu koy may. moo ñuy may comme ñu denc tur, suñ soxlaa benn tur delluwaat ci, ñu denc numéro buñ soxlaa benn numéro delluwaat ci, moom variable moo ñu koy may. variable dañuy may ñu mën a denc benn xeetu façon, moo xam ci ay numéro la, moo xam ci caractère la, comme ni ñu ko gisee woon ci xeeti données yi. bu dee containers comme ni ñu ko gisee nii, containers moom dañuy may ñu denc lu ëpp benn information bu teg variable. bu dee variable dañuy may benn, containers yi dañuy may ñu denc lu ëpp benn xeeti information wala lu ëpp benn variable. bu dee constance bu ñu ko waxee mooy ci biir exemple boo doon bind benn programme, ci biir li ngay bind code yi mën ngaa dugal benn numéro wala benn tour wala benn loo xamante ne bëggoo mu sensé, loolu constant ngay utiliser. bu boobaa comme exemple boo doon utiliser mën ngaa utiliser loo xamante ne ñëpp xam nañ ne lii fu mu nekk nii lay toll, comme benn numéro boo xam ne fu mu nekk nii lay toll, comme numéro pay boo xamante ne fu mu nekk rek ñëpp xam nañ ne numéro bi nangam lay toll, du sensé bu mukk du sensé. mën ngaa utiliser constant boo xamante ne numéro boobu saa soo ko soxlaa boo ko si delluwaat moom du sensé, keneen bu ñëwoon tamit du ko mën a sensé ndax xam nañ ne du sensé. am na mën nañoo may tamit bu ñu utiliser ak code yi ay opérateurs, def ay calcul, dolli, wàññi, ful, séddale ak yeneen. mën nañoo may tamit ay comment, ñu def ay commentaire ci biir code yi ndax xam nañ ne bu ñu doon bind benn programme exemple bu ma defoon ni bu ma doon bind benn programme looy bind rek, comme bu ma defoon comme su ma bindoon lii print hello, da ngay gis ne su ma taalee programme bi après damay bindal hello rek damay bind ndax maa ne ko bindal ma hello. code boo bind rek affaire bi day wàcc lire ko. bu dee bind ma loo xamante ne bu dee damaa bind loo xamante ne nag bokk ci, kon bu boobaa day indi erreur. boobaa dañuy may ñu def ay commentaire, lu mel ne bu ma defee benn commentaire boo xamante ne bu su dikkee du koy jël du ko lire, waaye keneen bu dikkoon wala yow nga dellu ci da nga xam ne nangam nga si jublu, wala keneen bu ñëwoon dina xam ne yow nangam nga si jublu. bu dee fonction mooy lan? fonction jàppal ne comme dama war a bind comme lii, comme lii nii print hello comme dama ko war a bind di bind ko wàcc exemple di ko bind di ko wàcc 10 fois, comme bind naa ko dama ko war a bind 10 fois. dem ba nga xam ne xam naa tamit bu si kanamee dinaa ko bindaat 10 fois, xam naa bu si kanamee dinaa ko bindaat 10 fois, loolu 30 la. te xam nañ ne programmation daa ñëw ngir yombal mbir yi, saa may ñëw di ko bind noonu di ko bindaat noonu. te benn fonction la dama koy dugal ci benn fonction boo xamante ne
saa su ma ko soxlawaatee rek turu fonction bi laay bind mu bindal ma loolu automatique xamante ne même liggéey la may joxal comme li jël nga koy bàyyi xel comme su ma defoon ni tudde ko benn tur saa su ma ko soxlawaatee rek bi laay woowaal rek mu bindal ma loolu fukki yoon saa su ma ko soxlawaatee moom laay woowaat mu bindal ma ko fukki yoon nga gis ne kon da koy yombal saa may demaat di bindaat code boobu noonu di ko bind di wàcc di ko bind di mettal sama loxo yi di ko bindaat fukki yoon te may bind benn araf wala benn baat boo ko jox woowaat ko mu indil la ko automatique. bu dee condition mooy lan condition statement moom lu am solo la ci programmation tamit moo ñu may ñu mën a wax bu dee nangam la defal nangam bu nekkul nangam defal nangam yooyu leen wax fonction. comme exemple laaj naa ko ne ko bindal sa tur nga ne ko bu dee bind na turam nangam la comme dañ koy gisee si lu mel ni ay Facebook ak yooyu bu dee email am nangam la daa tolloog email bi bu dee mot de passe am bi dafa niroog mot de passe bi ñoo bokk lu dugg bu bokkul bu mu dugg loolu la ñuy wax conditional statement ay condition la bu dee nangam la defal nangam bu du nangam defal nangam bu amul dara loo xam ne waru koo defal nangam. bu dee loops mooy lan mooy ay xel la yoo xam ne dañuy may ñu mën a exécuter benn moo xam benn fonction la wala loo xam ne dañ ko war a def exécuter ko li ñu ko soxla comme dama soxla comme jàppal ne dangaa dem benn market wala benn store dem yor sa peñe jënd bëgg soxla 5 orange exemple da ngay jël benn orange def ci peñe bi bu doyul nga def ñaar bu doyul nga def ñett bu doyul nga def ñeent bu doyul nga def juróom bu eggee juróom mat na juróom nga soxla nga taxaw noonu la mel comme dama soxla dara ne ko defal nangami yoon xam ne nangami yoon la koy def fekk sart bi nga xam ne tegaluñ ko rek matul da koy baamu loolu laaj ko turam exemple nga bind programme boo xam ne nga ne ko laaj ko turam di ko laaj turam fekk bindu lu toll Ahmed wala nga ne ko laaj ko turam bu bind suñu sécurité rek laajaat ko turam bu bind loolu laajaat ko turam bu bind loolu laajaat ko turam comme exemple kon benn sart lañ koy jox ne ko def ko moo xam mën nañ ko limité wala mañ ko mën a limité fii nangam amul rek sart boobu moom am comme ça conditionnel la waaye lépp su moom ci ay fois yu bëri la koy def xam naa duggee tuuti ci programmation bi dina leer insha allah concept yi nga xam ne tamit war nga koo xam muy boo déggee lu mel ni ay développement environnement mooy lépp loo xam ne danga koo soxla ci environnement ci ay programme pour bind say code yooyu leen wax développement environnement muy benn environnement la boo xamante ne danga koy soxla moo xam programme la wala nangam pour mën a bind say code nga tënk ko ci IDE Integrated Development Environment mën na ne ay text editor mën naa nekk programme boo xamante ne dañ koy taal ngir moom dañuy may ñu mën a bind suñuy code yi nga xam ne moom lañ soxla bu dee text editor mooy benn éditeur boo xamante ne duñ koy ubbi di ci edit ay texte di ci bind ay texte kon baat yi nga xam daal moom lañ ko war a xam muy IDE dañuy jox benn environnement boo xam ne wala benn programme la boo xamante ne wala text editor noo ko mën a tudde dañuy mën a bind suñuy code wala ndigal yi nga xam ne moom lañu bëgg a jox machine bi pour mu exécuter ko. lii moo nekkoon vidéo tey bi boo soxla dara ci lu jëm ci programmation wala nga am benn question nga koy def ci commentaire yi dina ci tontu nga xam ne benn xam-xam boppam la boo xamante ne comme si yeneen xam-xam yi mu nekk xam-xam bu riche mën nga yaa xam bu dee da ngaa bëgg programme lu jëm ci wàllu application da ngaa bëgg programme lu jëm ci wàllu site web wala yeneen ak yeneen mën ngaa xool yan xeet programme nga soxla nga commencé ci li nga soxla lépp dina la ko wan
wala dina la jox tamit ay sites yoo xamante ne wala ay chaînes yoo xamante ne danga fa mën a jànge mu nekk lu am solo loo xamante ne fi mu toll nii àdduna bi ñëpp dañ ci rawante xam-xam la boo xamante ne comme nu mu ko tuddee daal xam-xam bu am solo lool bu am solo lool boo ci mënee gëstu mën nga see gëstu boo ci mënee jàng mën nga see jàng dina la amal jariñ moom nekkut pertement. lii moo nekkoon vidéo tey bi di sàkku seen ngeen abonné sunu seen YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen njariñu si wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu